ñu wéy jëm ci xeex ba nag wax naa li ñu yor ci jaasi juróom-ñetti jaasi képp lañ yor ci ay fas ñetti fas dong la ak fanweeri giléem ya nga xam moom lañu ay room Abu Sufyaan nag ba mu demee ba gis ne am na information yi yun saasam mi ngi koy rajo dafa luy benn waay bu naan dam-dam ne ko kaay dem Màkka fii asrahi waqtin mumkin nu mu gën a gaawe rek boo demee utlub minhumun nafiir mooy saako wàllu xamal leen ne Muhammad jóg na pour dogale alal ji def nangam ak nangam dam-dam dal di gaaw war gi léema def ca ceytaane gu mat sëkk nag ceytaane gu mat sëkk mooy dafa joof bakkani giléemam gi xottite ay yéreem wengal teg gi mel na koo xam ne daal xeex ba tàkk na ca xeex ba la jóge nii xam ni ku woote wal noonu lay def waaye boo ñëwee dox naa nga woote wal ñu ngey woo duñ farlu ndax day jàpp na xeex ba waaye daa ñëwee wax ne demee xeex ba tàmbul na dafa jóge Madina dawal bay egsi Makka maanaam fi ci yoon la bëgg wax rek bi mu egsee bay dugg Makka rek jóg taxaw ci kaw jengal teg gi dégg nga dagg te bakkani giléem gi cor def ay ses yoo xam ku ko xool na nga xeex ba tàmbul day tàmbuli allatimata allatima mooy njëgg ma amwalukum maha abi sufyan qad arada laha muhammadun wa ashabu la ara an tudrikuha alxawus ne jóg leen wuy walloo seen alal Abu Sufyaan ak seen doom yi day Muhammad ak i gaayam dogal nañu te jàpp naa ne daan leen jàpp jóg leen xettali leen rek nit ñi daal di gaaw waaj nag wàccaayu xare bu gaaw naan nag mbaa Muhammad du jàpp dee ko Ayru ibnul Hadrami loolu ma ko fàtte woon jàng ci sarayaay waaye mi ko duñ bokk daal di gaaw waaj wàccaayu foor xam nga nag fii rek la nga ñaay waroon njëkk tàmbalee fekkoon du coobare yàlla ak ndimbalam ndax ñi ñoom dañoo jàpp ne alal ñu ngi doo ko jële waaye ñii nag xam nañ ne day alal ñuy war a jokkoon dañuy waaj ba noppi doon booloo teg ci léegi nag ba nga xamee dem nañ ba war a daje pour ñëw nag Seydina Abbas ñi ne wax yu la yónnee xamal yu sam ne ko bu fekkee daa génn pour dogale ji alal jënd dëpp Seydina Abu Talib ndax Màkka gis naa ne ñu waaj te ni ñu waaje buñ dikkee Madina sax duñ leen ngàllax waxuma daal yonte beeg ña ko jot a gëm képp na dëpp xabar bi exil yonte bi sallallahu alayhi wasallam loolu jaa xayra mota ibbuhum bañ dikkee yonte bi sallallahu daal dajale saxaaba yi mu àndal yëpp daal leen di wax leetal bi ko tifala ñu ko dañoo jógoon pour doogale ci alal waaye daa mel ne Màkka dajaloon geetaru jóg nañ pour jëflante si ak ñoom lu ngeen may junj ashiru ilayya lu ngeen may jox laay biir inna allaha kat wa'adakum ihda ta'ifatayni imma al-'ir wa imma an-nafir benn ñu dajeeg njëg mi Abu Sufyaan yor moom lañ soxla moo gën a sedd dellu nangu wala dellu Madina wala boog ñu dajeeg Quraysh ma bëgg a xam luy seen xalaat Abubakar wax ko lam xam te muy wax ju rafet Seydina Omar wax ko lam xam Seydina Omar da ko junjoon ko nañ dellu ndax Quraysh la kat mës sa néew kattan te mës sa dellu ginnaaw te waajoo wàccaayu xeex nañ dellu Madina waajal ko loolu moo doon xalaat Seydina Omar waaye yéen tamit ñooñu muhaajirun taxul ko woon di wax waa ansaar gi ñoo ko tax a gàddaayee Màkka jëm Madina ñoo ko tax di wax mu waxaat ne ayyuhan naas ashiru alayya booba day bañ xam na ne waa ñi gàddaay jóge Màkka ak moom ba ñëw moom Madina moom duñ ko ginnaaw mukk waaye nag waa ansaar gi mu fekk si daal te ba ñuy jaayante nag am na lu ñu waxante woon ñooñu la bëgg xam ba xam ci luñ jàpp mu ne ashiru alayya ah yàlla def nag Sayyidina Saadul Muhaasib moo juumul Sayyidul Aws wax ko wax ju rafet waxaala Saadu ma raa wa ahsana wax ji dawuma dañ ci ko tudd ndax dafa neex lool te dal ne wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah yaa ngi naa wax leen ma seen xalaat rek Omar wax na Abubakar wax xanaa ñun waa ansaar nga soxla ñu wax yéen tamit ne ko ah kay yéen ñii laa bëgg a dégg lan mooy seen position ci lii man naam ñu xeex kat déglu wax yi sax di jeex baara bi qad amanna bika wa saddaqnaaka wa shahidna anna ma jita bihi huwa alhaq wa aataynaaka ala dalika xuhudana wa mawathiqana ala samhi wa taa famdi ya rasul allahi lima aradta fa nahnu mahak wa walladi baxasaka bilxaqi law istaaradta bina hada albaxr fa xudtahu la xudnaahu mahak ma taxalaf mina rajulun waxid wa ma nakrahu an talqa bina aduwana gadan inna la suburun fi lxarb صدق في اللقاء ولعل الله يريك منا ما تقر به عينك
fasir ala barakatillah waay ne ko ñun da nga ñoo woo ñu gëm la dëggal la seede ci suñu xol li nga ni muy dëgg ñu jox la suñu kàddu jox la suñu kóllëre ne la loo ñu wax dañ ko def loo foo ñu woo daan la wuyu kon nag jërëtu nga ñu la xaar wéyal rek lépp lu la ñor wéy ca boo geesoo da nga ñu gis waat naa ci màggug yàlla ne boo façon yéen xuus géej gi boo geesoo gi ñu xuus ko ànd koog yow kenn ci ñun des ginnaaw te it ba ñun suba nga dajeeg ñun nga ànd ak ñun dajeeg say noonu su ba ñun ko ndax ñun ay muñkat lañ ci xeex ñu dëggu ci ñuy day suñu noonu lañ doon demal rek xëy na yàlla won la ci noonu lu sedd sa xol dal sa xel doxal ci barkeb suñu boobu mooy yàlla na yàlla barkeel bi wax ji jógee nag ñëpp maase kañ Saad yun Saad dëkk ci moom lool waaye nag Saad kenn la ci waa Aws waaye bu mu waxee kàddu gi yóbbaale na ñëpp teewul yunte wéere ne ashiru alayya sayyidna Miqdaad ibn Amr daal di wax ju am solo mooy itam ne ko wallahi law sirta bina ila barkil ximaat la sirna maaka wala naqul laka kama qaala banu israil Musa alayhi salatu wasalaam idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun walakin idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun ne ko ñun day bu dee ñoo la tax di wax boo jugoon ne barkul ximaat nga bëgg a dem boo geesoo gis dañ ànd ko ba gàgg fa duñ la wax mukk la banu israil waxoon Musa ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun banu israil ba ne ba bëgg a dugg ba caaxaan faaxee day dañ ne Musa demal yàgg yàlla ngeen xeex ñu xaar leen ba ngeen ñëw ñun duñ la wax loolu de dañ naan idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun yéen it bëgg ci wax de wa kaana min rawati Miqdaadi an radiya sayra ila al-ghimaadi Seydina Omar nag ba amtu la mu waxoon yéen ko waa xoole su fekkee waaj nañ wàccaay wuréy la doon tey waajoon wàccaayu xeex dañuy bëgg nga delluwaat bi Madina rek ñu daal di waaj wàccaayu xeex ndax am na ñu la des ginnaaw ñoo xam bu ñu xamoon ne da nga xeex doo leen fa bàyyi danañ ñëw waaye booba yént bi gisul loolu mooy wa Umaru staqalla jaysal xunafa wastakthara alladi ilayhi zahafa biñ defee noonu nag yàlla def yént bi daal di sàkk ay ndaw yónni leen pour ñu dem gëstu ji ba xam fan la xare boobu jógee Màkka war a toll mu daal di war moom yént moog Abubakar ñëw ba gis genn góor ñu laaj ko ne ko waaw loo dégg ci xore si gën naan ñu ngi jóge Màkka ngir jàmmaloo seeg Muhammad bi nga daa jógoon pour dogale alal ji Abu Sufyaan yor góor ko ne leen da ngeen may wax yéen a ñaan ba ma wax leen sama xalaat ñu ne ko boo ñu waxee dañuy wax la mun leen bu dee la ma dégg-dégg la day Muhammad ak i gaayam bis sàngam lañ génne Madina fii ma waxee yow bu fekkee lañ bis ba ñu wax dëgg la war nañu nekk barab sàngam barab boobu nekk mooy fa yonent bi bàyyi saxaaba ya bu fekkee kam waxi dëgg la waa xoore si bis sàngam lañ génne Màkka kon bu fekkee li mu wax dëgg la day tey ñi ngi war a nekk barab sàngam ba mu noppee ne wax naa li ngeen laaj yéene ñaan yonent bi nax na min maa loolu ci lañ dégg tawriya moo tax ma ne taxi sa bi sax ne ama defee am kii lool waaye nax na min maa waaw ñu ngoog léegi nag bi yént bi wàññi koo nag xam ne kon wér na ne waa Màkka ñi ngi ñëw ndax ñi ngi toog ba saam bu fekkee dafa xool li ko góor gi wax ci la woo Sidna Ali ak Seydina Zubayr ibn Awwam Sa'd ibn Abi Waqqas boo leen saxaaba neen dem leen ngeen gëstu ji xam da ngeen am information xabar ci fu waa Màkka war a toll ak yu mel noonu bañ demee ba àgg Badru ñu gis fa benn waarida mooy nit ñoo xam ne ñooy jiital giléem yi di wëgg si aslam ndaw xulaam bani xajaaj lañ ca jàpp ak arid wala yasaar xulaam bani xaas ñu jàpp ne andi leen biñ njëkkee fekk yéen sam taxaw di julli ñu leen di enquête nag di leen laaj yéen ay ñaan fu ngeen jógee ñu ne ñun day waa Quraysh ñoo yebal ñu leen di wëgg sil jur gi ñu dóor leen jàppale dañuy nar waaye Abu Sufyaan lañ àndal yént bi gaawal julli gi bi ñu sëlmalee ngeen waaw yéen de buñ leen waxee dëgg ngeen caw leen buñ leen naree ngeen bàyyi leen loolu dañ ci dégg ne enquête kat léeg-léeg la mu bëgg a dégg lay déglu da nga ko wax dëgg sax mu dóor ba ngay bëgg a dee boobaa ñoom liñ gën a bëgg a dégg mooy ñu ne ci Abu Sufyaan lañ jógee ngir ñu mën a xam fu ñu doon Abu Sufyaan waaye yént bi ne wax nañ dëgg ca Abu Sufyaan ca waa Màkka lañ jógee xare ba kaay leen ñu daal di ñëw mu laaj leen ne leen mbooloo ma ñaata lan ña jóge Madina pour Màkka pour ñëw song si ma ñaata lan ñu ne ko bari nañ de xamuñ ñaata lan lu ñu lekk par bis
mooy léeg-léeg ñu rey fukki gileem léeg ñu rey juróom-ñeenti gileem yonte ma alxamu maa bay nay tis'umi'atin wa alf kon ñu ngi ci diggante juróom-ñeenti téeméer nit ak junni kon téeméer booy génn gileem la ñu lekk ginnaaw léeg ñu rey fukki gileem léeg ñu rey juróom-ñeenti gileem pour muy seen dund kon day mel junni ni juróom-ñeenti junni lañu anañu ñu ne ko war a ahadal kasib ñu ngi ci ginnaaw tund wala ngee seen fa lañ wàcc kana ca ne ceeg monkari Màkka ya ñu ne ñu waa Màkka yëpp daanaka ñëw nañ Seydina Utbatu Rabiha digal astaghfirullah si mën a Seydina laanatullahi Utbatu Rabiha ñëw na Shaybatu Rabiha ñëw na rakam Abu Muxtar ibnu Hisham ñëw na Hakim ibnu Hizam ñëw na Nawfal ibnu Xubayli ñëw na Abu Jahl mooy Amr ibnu Hisham ñëw na Umayr ibnu Xalaf Nadr ibnu Haris di lim rek di lim yéen tamit haadihi makkatu qad ilaykum aflaata kabida kon di ngeen Màkka nag sànni leen aw resam nag mbaa yi ngeen ñi ñëw ñëpp ñëw nañ ci kon ñu war a préparer pour daje ñooñu léegi Abu Sufyaan nag moom naka la def ba rëcc